loolu la siwul am Grand Yoff ñun coupe littoral lañ ko am suñu maam kenn du ko génnee Grand Yoff. noonu la demee. lamb ji nag loolu indi ñu wecc la barki Serigne Fallou xamal loolu nag. aca jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal. daa siwul naka waar rek bàyyi ko foofu muy ndel. amal jàmm merci beaucoup. ndalam bu rëy bi. Fourier gars yi nee nañ waa Grand Yoff dañuy nelaw. non nee nañ yow da ngaa yàgg ci yoon bi. waaw te kii dafa ñëw pour dem muy Bécaye. est-ce que da nga koy xàllal wala da nga koy téye. pël man gars yi ñoo réeré mbir ci man. muy la man 24 avril laa bëri 2015 man dama doon bëree Fallou Ndiaye moo doon tëgg dafa ma doon tëgg ay 5 fois si saison bi. du ma bàyyi ma fenn. comprendre nga. booy demal nga entraîné nga ñëw ñu bëre maa yow. loolu la nga tax la laa bëgg lu ma gën a bëgg sa doom nga koy wax loolu. yow sama fils nga. yow te du nee nga man Pala yow sama fils nga. grand frère nga grand frère nga. maa la teete bëre. grand frère nga. maa la woon nu ñuy taxee ngemb. yaa ma lu ñuy taxee ngemb. moom maa lay dal demal nga laaj ma say bro. déglu ma bro yaa ma lu ñuy taxee ngemb. demal nga laaj ma say bro yow boo ma laajoon say bro yow doo ma sax song. mais xam nga yéen instant yéen booy parcelle yu si bëri lan moo leen. sa la li ngay bëree boo ko bëree man combat bi du yàgg lu garaw la lay wax. lu ngay bëree boo ko bëree man combat bi du yàgg. ban xeetu bëree nga wax ko woon ñu ñu dégg. ban xeetu bëree nga. waaw bu jour ba bëreel lool. ngir yàlla bëreel lool ngir yàlla moo baatere yow mais ñu ma si kaw dem yoo. demal nga laaj booy parcelle yow dégg yow motoo paas. sa kale yooyu noonu bu ngay kal boo ko kalee sa tësën bi laay dam. motoo sa paas. sa tësën bi laay dam. sa kale yooyu bibliothèque la ñun ñoo la gën a dof fukki junni yoon. kale mi yàgg yoo xam nga daa yàgg ay kale yu yàgg lay. waaw baax na waaw yow lan ngay bëree yow la wax na kale man waxal lu muy bëree moom. moo tax man plus fort laa man kenn man plus fort da nga xamoo dara. allo salaamaaleykum. maa ngi wax ak yow xamoo dara mënoo dara. allo. allo. allo waaw. ku baax ki noo def. Paul maa ngi lay nuyu di la fay di rafetlu liggéey bi. ñu ngi lay fay tur bi naka la. damay lépp tur bi nag macha allah di rafetlu émission bi di apprécier macha allah liggéey bi xam ne Albourakh TV event mi ngi koy def. dëgg la. di la féliciter macha allah di féliciter Babacar di nuyu mbëri yooyu nga xam ne. moo nit ku foo man. ndax macha allah bi Albourakh ñëwee ba tey dafa fekk la 3 yu ko ñu gën a jaajëfal nag suñu seen PDG yooyu muy Baye Alé. ndaanaan daanu na. billaay wallaay. di leen gën a jaajëfal di ñaan yàlla la fa leen jàpp liggéey bi ngeen sumb yàlla gën leen a jàppale en tout cas daal Sénégal yëpp ñu ngi ci ginnaaw Albourakh macha allah. merci beaucoup jërëjëf. jaajëfal nañ la. Lamine Samba tey dafa soj. Lamine Samba tey daa soj tey ñëwul. ndaanaan daanu na. waaw. Aïcha nee na pël dugal ma mënumaa dugal kenn da ngay woote ci 77 400. waaw jot na xaw ma. waaw insté bi ki dugal ma bi da ngay woote ci 77 numéro bi nga xam ne moom mooy jàll. waaw 400. 33. 71 71. Aïcha boo ci wootee ñu dugal la yeggali leen 2015 nga bëre dañ la doon tëgg. dañ ma doon tëgg ay parce que mbooloo mi la quoi te dama tuuti woon. moo tax mënuñu ma woon teel a bëreloo grand combat comme booy yi ñuy def nii dama rampé Fallou Ndiaye moom xam nee na Fallou Ndiaye moo ko doon tëgg na dem mu woo Fallou Ndiaye téléphone ne ko Fourier naa mooy dugal de. mu na dem wax Fallou Ndiaye rek ne ko Fourier naa mu toog noppi. tas kat kër nga. waaw d'accord nee nañ yow da nga yàgg ci yoon bi da ngay xaar. non loolu yàgg est-ce que loolu yàgg la. avril 2015 non façon de parler la rek. waaw léegi avril 2015 dañ koy pour déstabiliser la. mais Bécaye da koy bàyyi mu jàll. kaa ma xamal la benn affaire de sama mental bi dafa baax de. kii feer la mental feer. waaw yow ku tegle ay defet ñëw nii yoraat mental di ñëw di bëre nii ngay wax ay wax. bu ko daloon day xaar dara nekk ko. waaw dara nekk fa bu waaw ngay xam ne dara nekk sa muusantal yooyu boo ñëwee maag yow fii la ñuy fanaan bu fekkee da ngaa ñëw bëgg a bëre nag dañuy bëre. voilà dañuy bëre te dama la jàppale lay daan maa la fuuf pël voilà kii ban bëre ba mu fi toogee bëre dala wax. mais ay champion man lii laay bëree man lay nekk di ma kii daf may jeew. mais mooy kii daf may yërëm ki la daan moo ko daan. Baaxar cuune. mooy yow léegi la moo tax mu wëlbatiku jël ma. bokkul cuune dafa bokkul cuune ngay toog ne kii nii lay bëree man maa nekk ni mbër boo xam mënoo la. da ngaa amul nag kele yow xam nga ne yàlla nga jum ngay bëree bàyyi ñu. mënoo ma nag moom luñ lay dox di la ay kësam mu ñëw toog ne nii Bécaye nii lay bëree. ay kësam la 12 combats laa bëgg 12 combats bu ne. jëli ma daal yëpp yow ak ngaa yomb entraîneur xam nga moo da nga yomb entraîneur. kii xam nga loolu man dafa yàgg si yoon bi kii bu muy bëre man bëree maa ngi doon booy bu ndaw.
waaw moom di mi football sama- di football. waaw damay déglu mu bokk sa benn grand waaw bés di football. muy kan. muy jigo mu bokkoo moom bés ma ñëw di ko seetaan gis nga yàgg na ma jeew sama fan la. benn jour ma may entraîné ñu romante géej sama benn booy na ma ni kee mooy Fourier ma gëstu xool ko ma ne kii buñ bëree ma daan ko fa yàlla def làmb suñu làmb taxaw local yàggatul waaw baax na. xale boobu noonu romboon la di la jeew moom nga jàkkaaroo yow tey yàgg nga ma jeew Màgg naa. ma yàgg xale boobu moom maa nga taxaw nga yow def jar tey si kattanu suñu borom ban jar nga def yow. si kattanu suñu borom yàq ak der rek Xam- naan yow ban kii. xam nga la ma nar a métti si làmb parce que dama lay daan ba pare nga taxaw naan waa lu mu demee nii di comme jàpp. comme sama combat bi passé xam nga damaa daan ñëpp da leen yéem mais bii moo leen gën a yéem yow parce que xam ne ñu ngay bëre woo argument. Bii moo leen gën a amoo yéem. argument ban argument nga fay teg. bu yéem nit ñi ba taxaw mais gaa Fourier dafa am nga lu bëre ma gaa yi ni. Fourier. Fourier làmb ji wax nga si am wax ah làmb ñu rëy nga jàpp si làmb ñu rëy poxa leeru Kii. leerlu da nga koy freiné. wala da nga koy bàyyi mu jàll. kii moom maa koy bàyyi. kii moom mooy taxaw may ko rek moom may daw rek sama arrêt national la kii man aw ma maa arrêt moom dégg arrêt national la arrêt déglu ma. walaay taxaw mooy la kat maa ngi moom kii inshallah man Maanaam la yow làmb kii bu gën a ñëwee taxaw yaakaar pour freiner da nga may la. déglu kii man ak moom kii bu ñëwee dama feneen ma double ko kii man ak moom man la làmb gën a yaakaar argument yi bokkul. foo teg ne làmb yoo la gën a yow yaakaar. kii xale bu bëri waaye kii lu may man lu may bëree man lu may bëree moom bëreewu ko. kii nag gis nga bu bëree sax balaa moo bëree waat yàlla xam 2019 moom mu dugg si lamb du question de ay bëre moo tax. 2015 xam nga 2012 yow ngay yàgg a bëri ngay wàññi naan ay waaw. 2015 laa bëri sa ndal bi koo xam ne yow ku yàgg a bëri nga wala Fallou Ndiaye nga laajte ko. yow jamono TFTF sax boo xam Hey, avant ñu xam nga lay daa taxawal commencé bëri 2002. avant ñu lay taxawal sax yaa ngi bëri 2002 laa commencé bëre. Fourier mais yow su ma la jàppee di nga xam ne yow lépp moo mën a jàpp yow soo taxawee dëggal si bopp naa la duma duma kii pël doomu grand bi day wax lu am solo quoi. bu ma dugal naa ma doomu gannaaw man maa ngi maa nii yow de man sa benn gars bu ne laay gannaaw waxal sa boobu ba benn léegi boy de sama man lépp nekk ma fi di Jean. daw peloton rek ni jaay. Jean borom Fourier gannaaw tey da nga maa xaw a ngay bëggee bu baax lan mooy problème ba mel ne tey Bécaye dafa am benn niveau boo xam ne dafa dugal ba nga xaw a calme lan la. kii du ma ko kii may damaa sërëm moom ay wax kii ni. eh xam nga lan laa wax jour bu jour yow mënoo yow lu ngay Na- bëree eh, maanaam lu déglu ngay bëree lu ngay bëree yow lu ngay def nii bu jour ba noonu ngay bëree si kattan parce que yow te xel nga benn lu ngay bëree lu ngay bëree day mboli rek. maanaam yow ni may déggee yaa koy diriger quoi. kii daa Ay, mu xale, kii diriger dama kenn diriger. kii di cuune. kii xam nga lan la mën Yàlla ak na diriger. pip mu déplacé wu dem taxaw si saako yi boo xaatee mu arrêté génn commande bi paas wala rek xaat saa yi day jàppale sa waay bëgg a génn saako yi mbër baax na waaw. mbër dafa ra sa kooku bi laa doomu grand day wax lu am kon solo. le 4 incha allah bu arbitre génnee seen diggante. su ma ko defaree da ngay du baax dagg si jéng yow. maanaam da nga naan Fourier foo ko jaar yow dafa lay loolu jaar. su ma ko defaree du baax si yow parce que man maa la mën. noonu lay jaar le 4 incha allah dama koy ne jaaru yoonu grand Wax Fourier ko bu waa dama koy massacrer ah kii li muy wax Fourier am nga xew de. kii li mu wax Fourier gëmu bi ci dara. dama koy massacrer. Serigne Touba gëmu mais ci nag dara. Bécaye ak koor gi ñu jëm suba lu muy wax ni gëmu ci dara. arbitre génn sa diggante ak Fourier. mu massacrer ko nga laa may nii ñeme ngaa samp jàgg ak moom dégg nga li mu lay wax moom nee na moom ngay laaj boo xam nem naa samp ak jaagam man ngi arnaqueur bi man nee naa la boo dëggale saw man baana ñoo ma yónni yàqante ma baana yi waa nice. xanaa dégg baana man baana maa jaww baana man waa grand ñoo ñoo ma ma yónni yàqante ma man waa grand ñoo ma yónni yàqamti ma. yow doo xool sax nga naa mais Fourier Bécaye dama gis ne da la ñeme. lan kii su ma ñemee na musibaam rek. lu mu lay wax nii barki Serigne Touba Mbacke laa lay wax bu ko bëree. Kapsin Zambala bi la baana kii du kii kii xam naa ko kii moom lu muy wax te xel foofu mooy te xel bi. pël Bécaye ne ni ngay wax yaa ngi fi maa ngi fi. waaw maa ngi ba jour si bu jour bee kii da nga gis kii du bëree. xam nga lan lay bëree. yaa Mansour Ba kii du Mansour Ba bëree. maa lay woo bu baax a baax damaa bëgg ñu bëree ba amateur Bécaye booy yëpp tëj jóg. di nga woote lan moo tax nga ñeme Fourier. ñemewu ma kii xam ñemewu ma nii la mel. man su ma nemee su ma nemee di bàyyi xel mbër yow kii xam nga pël man su ma nemee di Kii bàyyi xel ñemewu ma. mais dama gis ne da nga koo ñeme da nga ko ñeme. ñemewu ma de yow kii nii la mel kii day sóob sama borom góor si sóob làmb man la. day ndeelu nga bëgg a wax. waaw day sóob man rek. su ma nemee bàyyi xel Kii fan la ñemee? sama borom Kii maanaam ñeme. sama borom góor si làmb ma tekk sama ngemb Baay kii awma lu may xeeb si moom kii bu dëggalee day boppam daw rek. lu da ngay daw kay parce que ar bu ne da ngay daw loo taxaw waaw dama ñoxale waaw. da ngay daw génn génn am te problème. boobaa dinaa la foo daw ma fekk la fa Amul problème. maa la gën a gaaw yaa ngi fop gën a yokk sa bopp musiba rek. maa la gën a gaaw foofu doo gis pie bi naan 2 bi mën a daw maa la gën a gaaw foofu foo Bécaye daw ma wax nga fekk daaw génn yëpp si loo ko micro teg bi, ci génn daw si rek micro daw bi. rek nga ko teg. Fo- sa fo- daaw yëpp ci génnee daw nii. rek. xool nii ngay def nii. foo daw déedéet arrière ko waaw. foo daw ma fekk la fa Baye Fall yow nee naa la yow sa ndel yi yow da nga gën a neexal combat parce que dama lay pak yu met neex yoo xam naa est-ce que day daw rek. ne
saa yoo xam nga si woon na ko wax la. doomu ganaar bi day wax lu am solo quoi. doomu parcelle bi maa ngi waa parcelle. waa parcelle lamb ji seen lamb la. waa parcelle. Fourier waaw. Bécaye nee nga li muy wax nii gëmu ko ci làmb ji mais at bi sifflé moo koy taxaw fi mu taxaw lan lañ mën a xaar ci Fourier parce que combat bi passe ñëpp dañ ni calcul bi dafa bëri ñu ni noonu ci li nga jógee moo tax nga ñëw indi calcul boobu noonu ñëpp nangu loolu sa diggante Thiatou Jolof mais sa diggante ak Bécaye est-ce que mën nañ xaar Fourier ba nga xamoon su bu njëkk ba Fourier ba nga xamoon digganteem ak Bébé Diène. mooy lu ma lay expliqué rek kii maa ngi man yow expliqué ko nga naan mooy lu ma lay expliqué kii lu mu xam lu ngay expliqué. kii man ak moom bu jour man du nekkul maa ngi moom mag làmb la daa am lu may ñëw wane ci làmb du maa ngi moom kii man ak moom barki yàlla du xew. du xew. yow maa yow du xew xamala la. bro man ak yow du dëgg. yow maa yow xamala la. yow maa xamala la fuural dama laaj ma tey bro. yow maa yow du tànn bi maa yow du tànn bi ay boroom lay dem laajte kan mooy Fourier. maa yow maa yow du tànn bi du ay sabab maa yow fuural la ma la jàppee da nga xam maa yow fuural la. toogal foofu nga naan maa yow du xew. maa yow du tànn bi du sabab bro man ak yow du dër bi. fuural la te mu mën a tàncee da nga xam maa yow fuural mu yàgg ah mais Bécaye mais Fourier ba léegi ñëwatu la sa diggante ak Bécaye mii est-ce que mën nañ ci bii baax xanaa calcul du si am. xam nga Dip day wax lu am solo quoi doomu Grand Yoff bi waaw parce que man dama koy get quoi. lu mu wax ne woon na ne xam nga ku xës ba wàcc doo yéeg. est-ce que comprendre mu dégg yow loolu wàcc xam nga naa yow déglu ma da ngay dégg. yow da ngaa dem ba dikk. yow wàcc nga fii ku xës ba wàcc doo yéeg ma déglu ko. yow Dip ma xaw a découragé mais bu mu ñëwaatee si lépp si fii la ñu fekk mu ne góor da ngay dëgër ndax fii ñu dëgër rek ay jëli li des. est-ce que comprendre non lu may may xam yow fépp munoo xam lu may wax mais waa Grand Yoff dañuy xam lu may wax. man yow gémm ma ak yow ñu jaay waa Grand Yoff ñoom laa am. maa yow fu ma wol ak woo fu ma dëkk. Aïcha kii yow nee yaay na woo ñu wol woote mais man mënul fu ma dëkk laay bu woo. fekkee am na ku nekk ci limi nga xool ñu tenter chance ndax moom lay doon muy kii maa yow amul góor waa da ngay dëgër ah booy may déglu ma góor maa yow maa ngi yow allo ñu jël ko yàlla da ngay jot jëli na li jot des. na allo maa yow man dafa am leneen lu may gem bokk la lu ngay gem nii. allo da ngay dëgër. allo salaamaaleykum maaleykum salaam naka yi tey. ku baax gi noo def alhamdulilah man la borom daaru. yow la man la borom daaru. borom daaru waaw allo yaa rek ma leen bu baax. ñu ngi delloo ziar yaa ngi ci jàmm waaw maa ngi jàmm baax di rafetlu ci émission bi baax a baax. merci beaucoup di leen wax baax yéen a ngi am jàmm rek. waajoo alhamdulilah gaynde daar laa soxla woon. waaw mu ngi lay dégg allo waaw maam gaynde naka mu. woy taw fee xëy yaa ngi am jàmm. woy maa ngi am jàmm xëy falaaw alhamdulilah naka bis bi nag. woy ñoo ngi am jàmm baa xëy waaw yow bu ragal dara. waaw noonu la demee nag waaw bu ragal dara. waaw da mooy suul tànk yi rek non bu ragal dara. mooy suul tànk yi ne ngay yaram tànk yi ba nga dalee suul ba léegi waaw dina baax ngay suul ba kañ del wax rek ngay suul di suul ay ca jërëjëf daaru gaynde daaru jaajëf ñu jël ki ci topp lu dolli suul